gaaw leen gaaw abonné ci seen bii di Tapha Production ndax Tapha Production si li leen neex rek lay yëngu jërë ngeen jëf. ko sàkku it ci mboolem jullit yi ak rawatina mboolem taalibe yi fu ñu mën a nekk. kon fan yi ñu weesu ñu ngi nekkoon ci di nettali jaar-jaari Sayyiduna Umar ibnul Xattaab radiyallahu anhu te mooy ki ñaareel ñi ñuy tudde alxulafaa ur rashidun. tey jii nu fas yéene wéyal fañ ci tolloon di indi futuhaat yi nga xam ni ubbi nañu ko muy béréb yi ñu ubbi dugal fa islaam ci jamonoy Sayyiduna Umar radiyallahu anhu. na ngeen kàbbar te jël seeni ngànnaay seeni waajtaay. su ma kàbbaree kàbbaru ñetteel bi na ngeen kàbbar ñi nga xam ne ñoo yor fas yi daal di daw dem daw dikkaat def ak cawarte. su ma kàbbaree kàbbaru ñeenteel na ngeen dem ba jaxasoog noonu yi te wax baatub laa hawla wala quwwata illa billah. noonu la Saad ibn Abi Waqaas nose armo bi daal di defeenu nag ci ngegenaay li di seetaan. kon bés bi jëkk ci mawqiatul Qaadisiya mooy bés bi ñuy wax bésu Armas. kon Armas moo ci jëkk. Saad bi ñu julee tisbaar ba noppi ba mu kàbbaree kàbbar bu jëkk def kàbbaru ñaareel ba mu defee kàbbaru ñetteel la jàmbaari Faris yi jóg daal di taal jàmbaar yi jóge ci wetu Perse ñoo jóg daal di taal guerre bi nga xam ne mayuñ ko muy kàbbaru ñeenteel. kon Saad li jotuta kàbbaru ñeenteel bi ndax bi mu kàbbaree kàbbaru ñetteel bi la mbooloom Perse jóg ñëw dal ci kaw giirug Asad ànd ak ay ñay wi daal di dal ci kaw li ñuy wax Maymanatul Jays te mooy mbooloo mi nekk ci wetu ndijooru armo bi dalit ci kaw mbooloo mi nekk ci wetu càmmoñ gi ci kaw fas yi ragal leen di daw. Saad di yónnee ci Asim ibnu Amr ni leen yéen Bani Tamim ndax ñay wi amu leen ci menn pexe. ñu ne ko kay wallah. waa Asim daal di jóg fas yéene song ñay wuñ ca àgg rek fexe ba ni tipp la ko takkoon ndax ñay wi dañ koy takk fab dara lu mel ni ak warwaay woo xamante ni day mel ni ab tegandaay boo xam ne mbooloo mën nañoo toog ci kaw léegi nag yor seeni fet di fet waaye lañ ko takkee nag moom lañ dikk ni ko tipp bu ko defee mbooloo ma daanu ñu dal ci seen kaw xeex ak ñoom rey leen. noonu lañ def ba ñay yépp ñu dagg seeni takkoon mbooloo ya ci nekkoon wàcc ñu jàmmaarloo ak ñoom rey leen ñoom ñëpp. noonu la ñu xeex bu tar ba jant bi sox. léegi bi guddi gi duggee tuuti léegi ñu wàcc ñii dellu fañ jóge woon jullit yi it dellu ca seeni place. wax nañ ni bis boobu giirug Asad googu nga xam ne ñoom lañ jëkk dal ci seen kaw rey nañ ca lu mat 200 nit. kon loolu mooy première bis bi. bisu ñaareel bi mooy yawmu Axwaas bisu Axwaas. ci ëllëg sa biñ xëyee noon yi xëy ci seen waajtaay ñoom itam fekk Saad am na ñoom yebal ca ña dee ni leen nañ leen di tuxal di leen yóbbu ca béréb bi ñuy wax Xusayba. ñi nga xam ne dañu leen a gaañ ñu yóbbu leen ca jigéen ña ngir ñu taxawee leen foofu. ci bis boobu ñaari armo yi xeex nañu xeex bu tar ba bëccëg bi xaaj. wax nañu ni limu ña fa dee ak ñañu gaañ ci jullit yi mat na 2 junni. Perse yi 10 junni ci bis boobu. bisu ñetteel bi di yawmu Ammaas. jullit yi ci bisu ñetteel bi bañ xëyee jël ñañ rey ci ñoom yóbbu leen ca barab ya ñañ ca gaañ ñu yóbbu leen ci jigéen ña ba jigéen ñi ak gone yi ñoo féetewoo di gas bàmmeel yi di denc ñi faatu. yawmu Ammaas nag njëlbeen gi ba ca mujj ga lépp a tar. arab yi ak ajam yi ñëpp la metti ñoom. yas di jërd fu mu toll mi ngi yónnee di leen dolli mbooloo ca ña fa des fa moom. tuuti rek ñu gañe jullit yi waaye ndimbalu yàlla moo leen dab. xaa def ci ak njàmbaare ndax dafa bokk ci mbooloo mi Omar mujj yebal ñu ñëw dolli si jullit yi matoon nañ 200 nit
waaye mu seddale ko téeméer par téeméer loolu biñ ñëwee am na njàqare lu mu dugal ci xoli yéefar yi. Qaxqa ak Aasim ibnu Amr ñooy ñi nga xam ne dañoo daal di ñokket dem ca ñay wa nga xam ne mooy ñay wa gënoon a rëy ca ñay wu weex ba bañ demee dàkk bët yi kenn ku ne dàkk benn bët ñu fukk bëti ñay wa fekk ñay moom dañ cee xamutoon secret bi waaye bët yi boo ko dàkkee ba fokk ko jeex na léegi dara dootu fa taxawte bañ gëstoo loolu ba xam ko nag ba dàkk bëtu ñay ba fokk ko nag noonu la ñay buure rek jaar ci biir Perse yi ba rey ca mbooloo jàll daal di daw. guddi googee nag bañ xeexee ba jant sox guddi googee ca sës moom la ñuy tuddee laylatul xariir mooy laylatul xaadisiya xarib xaadisiya dëgg sax nag foofu yi la accès ndax ginnaaw bu ñay yi dawee jullit yi daal di agsi ci waa Faris jant di waaj a sox léegi jullit yi nga xam ne ñoo yoroon seeni tànk daal di jiitu jëm ci Perse yi ñi waroon fas yi des gannaaw aar leen ndax ñoo xëyoon di xeex ñi waroon fas yi ñoo xëyoon di xeex biñ demee ba jant bi waaj a sox ñi yoroon seeni tànk avancé ñi nga xam ñoo yor fas yi des ca gannaaw di leen aar xeex bi mu taree ñoom ñaari kuréel yépp muñ mooy kuréelu Faris yi ak kuréelu jullit yi dem nañ ba benn baat kenn waxatu ko lu weesu di bëmb moo tax ñu di ko tudde laylatul harir. guddi googu képp moom lañ ci xeex gannaaw gee xeex nañu ko bu bët set keseŋ yi jaas yi boo ko déggee day mel ni mbaari tëgg yu ràbbaloo ginnaaw gee ba bët set nga xam ne xëy nañ di xeex ba jant so ginnaaw gee ñu tàmbaliwaat ba bët set keroo waa Faris ak jullit yi gis nañu mbir moo xam ne mësuñu ko gis ci ak tar mujj Rustam ak Saad kenn xamatu ci xibaari xeex bi dara Saad moom dal di féetewoo di ñaan yàlla kenn gëmul bët ci guddi googee ñu xeex lu mat 24 heures te taxawuñ bañ bët setee nga xam ne 24 heures yi mat na ka ñuy wax Qaxqa di wër ci suba gi ci nit ñi ni leen wenn waxtu képp bu ngeen ko amaatee da ngeen gañe léegi muñ leen rek te dëgër di wër jullit yi di leen wax loolu di leen soññ ba mbooloom kilifa daje topp ci ginnaaw ñu daal di jublu Rustam man lañ demee ba jaxasoog ñi nga xam ne ñoo ko doon aar ñoo féete ñoo nekkoon ci kanam Rustam ni lu koy aar ñu dem ba jaxasoog ñoom ak suba gi léegi biñ agsee ci ñoom ñaar ñi feggu ci armo Perse yi muy mbooloo mi nekk ci wetu ndijoor ak mbooloo mi nekk ci wetu càmmoñ ñoom dañoo dal di tàmbalee arrière ma tàmbalee tayel léegi noonu ñu jaxasoo ak ñi ñuy tuddee alxalbu te mooy ñi nekk ci digg guerre bi jaxasoo ak ñoom xeex bu tar jamono boobu ngelaw lu tar ñëw fa bi mu rëddee sàkket yi waroon béréb biñ sampaloon Rustam sàkket yi ko waroon dafa daal di naaw dem tàbbi yi ci dex ga Rustam bi sàkket yi naawee mu daal di jóg dem ci peggu genn gileem bu safoon ay bagages làqutu ci ginnaaw bagages yi ba mu ci làqutoo ka ñuy wax Qaxqa ñëw na ba gis lal bi Rustam toogoon mu ñëw taxaw ci kaw ba xool ko gis ko fekk Rustam ma nga làqutu ca ginnaaw bagages yi waaye ka ñuy wax Hilal ibnu Ullafa moo ñëw caw jeesi ji ca buum ya takkoon bagages yi daanu ba genn wàll gi daanu ci kaw Rustam moom gisutoon Rustam bi loolu amee Rustam daw jëm ca dex ga mu dab ko jàpp ci tànk bi diri ko ba mu génn mu dóor ko jaasi noonu la ko cawe ba nim faatoo mu jàpp ci tànk yi diri ko sànni ko ci biir baxla ya daal di woote ca kaw yéeg ca kaw sees ba Rustam toogoon ni qataltu Rustam wa rabbil kaaba rey naa Rustam giñ naa ko ci borom kaaba gi
bi loolu amee yéefar yi seeni xol daal di tiit ñu daal di daw noonu lañ dawee léegi kañuy wax Aljalinus taxaw ci buntu dex gi daal di woo waa Perse ni leen ñëw leen ñu daal di jaar ci kaw dex gi jéggiwaat daw noonu Saad daal di yónnee ci Hilaal ibnu Ulafa moomu woowulu ko mu ñëw mu ne ko anamu mu ne ko sànni naa ko ci diggante tànki baax la yële mu ne ko demal indil ma ko mu dem andi ko bi mu ko andee Saad xool ko ba xam ne mi ngi nii mu ne ko lim sol lépp yaa ko moom mën nga koo summi ba loo ci bàyyi yaa ko ci bàyyi mu summi ko ba dara desu ca màngit joji sël moom lañ ko féetale moom Hilaal ibnu Ulafa xañ na du ñàkk yeneen bindkat yi bind di wax ni Abu Mihjan moo tekki ko woon ca fañ ko tënkoon ñëw Waaqidi yi loolu la bind waaye dañoo wax ne loolu ci ay njuumteem la bokk li gën a wér ci kiray Rustam mooy Hilaal ibnu Ulafa arab yi guddi googu perte nañ ci lu mat 2,000 ak juróomi téeméer ci bisu Xaadisiya bi ñàkk nañu ci lu mat 6,000 bu dee perse yi ñoom ñàkk nañu lu mat 10,000 nit noonu la Saad binde Omar ibn Xattaab bataaxel leeral ko fatxo gi leeral ko limub ñiñ fi rey ci jullit yi ñam xam seeni turit mu bindaale seeni tur leeral ko ko kon loolu mooy xareb alxaadisiya waaye solo sa ca am ci gañe gi jullit yi gañe maaraka boobu xam ngeen ni jamono bi yàlla di yónni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñaari kàttan yu am doole ñoo nekkoon ci àdduna bi genn kàttan gi mooy furs geneen gi ci des mooy al bisantiya al imraturiya al bisantiya ca Sham kon ñaari kàttan yooyu ñoo fi nekkoon am doole lool mel ni jamono yi Amérique ak yi Union soviétique di taxaw daal mënees na leen misaal ci ni Amérique la ak Union soviétique ngir ñooy ñaari doole yi ëpp doole ci adduna bi jamono booba kon solo si gañe gi am mooy ñaari force yooyu benn bi daanu na gañe nañ ko léegi mu des benn kon loolu lu am solo la ci jéego bu islam jéggi léegi kon ndax dawlatul furs muy état furs boobu nga xam ne moom xeexoon na ak imbratoriya al byzantiya ba gañewoon ko ci Sam ba ca peggu al Bosphore mu saxaloon fa ay armam lu mat 10 at ak juróom mu not foofu léegi tey buñ demee ba jullit yi gañe ko maanaam ñenee ko nii kon ñee nga xam ne ñoom moo leen gañe woon danañ am lu seen xel dem te fekk booba dajale nañu ci mbooloo ñoom perse yi lu mat 100,000 ak nangam te jullit yi booba seenub arme matul 40,000 noonu bi loolu amee kon dana am ragal gu yàlla def ci xoli perse yi ñu ragal ko jullit yi ñee nga xam ni ñooy forsum ñaareel bi fi nekkoon te perse yi gañe woon leen ba am lu ñu occupé ci seen suuf lu mat 10 at ak juróom it dana am lu yàlla tàbbal ci seeni xol ci seen diggante ak jullit yi kon nga ñaay li solo soos yi gis nañ ko ci wax nañ ne Omar dafa itte woon lool xareb Xaadisiya jamono bu ne mi ngi laaj ña fa jóge lu xew wax nañ daana xëyee këram ba digg bëccëg dem ci àll ba ca yoon ba di gëstu ñi fay romb ba xam luñ ca xam dajee kañuy wax bu sayr mu laaj ko ni ko foo bàyyi ko mu ne ko booru Xaadisiya la bàyyi ko mu ne ko lu fa xew mu ne ko yàlla dàq na yéefar yi Omar topp ci ginnaawam di ñukk booba mi ngi war ak gileemam moom xamut ni kii mooy amirul mu'minin man la Omar topp ci ginnaaw naa ko wax mu lu fa xew mu naan ko yàlla dàq na leen yàlla dàq na yéefar yi waaye dolliwu ci benn baat bu dul boobu ba ni ñu duggee Madina mu gis nit ñi di nuyoo Omar naa ko asalaamaaleykum yaa amirul mu'minin Bushayr ni ko teg maa xamaloon ni ma yow rahimakallah yow ni ma yaay amirul mu'minin
Omar ne ko laa baasa aleyka yaa axi mel ni kon gise nañ ci woyofa ko Omar ak ko toroxloom te booba fekk ne buur yooyu di buuru Perse ak buuru Rome moo leen ëpp doole ëpp leen kàttan waaye toroxlu googu daan doxe kon loolu gis nañ ci sempalex sidna Omar radiyallahu anhu ak toroxloom kon ci jamono yi ñu jëm danañ leen andil gannaaw xew-xew xaadisiye boobu la ca xew danañ ko andi insha allah dellu rek di ñaan yàlla mu defal nu ak dégg ak topp ak jariñu di siyaar mboolem bokk yi nga xam ni taarixul islaam ñor na leen ñu di ko déglu di leen ñaanal di ñaan yàlla sëriñ Saalihu mi yàlla bàyyi ko fi te yàggal ko fi lool dolli ak wéram di leen wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. gaaw abonné ci seen bii di Tapha Production ndax Tapha Production si li leen neex rek lay yëngu jërë ngeen jëf.